ruuhu ilaahi gi nga xam ne mooy ruuhu yàlla tey ñu dal Isa daa wane billaahi mooy seet habibullahi bi nga xam ne soppee mooy dal maam billaahi mooy seet ma ne maa xam na am man bàyyi ne sama gësum dugal Cheikh Ibrahima gii may kenn du ko dàq lu seet moo tax maa ngi bëgg sama soppee Abdou Khadir Jilaani xam lu woon la ilaha illallah Abdou Khadir Jilaani Jeylaani taalibe Jeylaani mi ngi toog ah man mën naa dëgg ñëpp man moom ma nekk ba sama dëgg noppi la waaye mën naa dëgg ñëpp ku ne am na mboot la passeport la man taaga fu ne lay def Jeylaani men kooku li wax dafa garaw ba bëgg ko def li ngay ne yii kaafir xam nga ko mu ngi def kaafir li wax kaafir dafa ne lii mulku fi daari lam arra fihi ma siwaya fa ardu fa do afsahu wala qabli min qabli فوق الصعب ولا بحر بالبولي فوق الشمال وقد بصوا انواع الكمال اني جمال يلا كل ما نئله ابدا جل موكو جيلاني ci wolof mooy lii ñeenam almulku nguur fi daane ci yari kër xaat na alaka mu ne bi leen nguur àddina bi doo fekk kenn nekk fi kurma mu ne kenn nekk fi yéen ñëpp nekk leen man ci Abdou Khadir man da ngaa gën mu ne alaka man dong laa fa ne laq naa xeeti man yëpp man maay jamaan te maay jëlaal te maay kama jëlal moo ko wax ak yeneen yu mën a def nag waaye nag tey sama sëriñ mooy wax man ma koo fiir nag moo fiir na sama sëriñ laa fiiree Cheikh Tidiane bàyyi ne Cheikh Tidiane yi ndeysaan wóyal ma fi bàyyi waxee Cheikh Tidiane mooy xatmu te mooy gi tëj mooy gi tëj xatmul wilaaya inni bi madhika astu inna unusuku kal xatmu wal maktum wal maliku téye ko foofu inni bi madhika astu inna unusuku fa innaka al xatmu wal maktum wal maliku kutim fi hadrat waaw pare gu ma inni bi mati asbu man daal naa teg sama te ba koy joor te toog innahu nusuk fa innaka al-xatm wal maktub wal malik fa innaka al-xatm yaa xatm mbir mi cëm muy maktub te muy buur bi tëj ñu ne ko tax mu ne laakin tajalayta lil akwaani jumlatiha is anta wa minka al-fulk wal faraj dégg ko foofu bàyyi ne laakin tajalayta lil akwaani jumlatiha is anta wa minka al-fulk wal faraj laakin tajalayta lil akwaani jumlatiha is anta wa minka al-fulk wal faraj xam nga loolu li muy firi ma xool ko saa yi muy firi képp dugg bi nga ji ndax du gaal fi daw nag nga tax du fu mu génne mooy mun ko itam mooy gaal gi te mooy fi muy daw muy fi toppal wan naa la ko de ngay ñoro wan naa la ko kutim tafiana bil haqqi laysa siwa al muxtaar yadrika lakin déggal bàyyi mu ko kutim ta ñu def leen le fàq laysa al muxtaar yadrika lakin si wala mala nit ñi xamuñ la jinn yi xamuñ maa ngi sax ñun daal xaar ma ñu pare wu ma pepp dugub ba tey ah ci pepp dugub ba léegi ku tim ka dañ ko nëbb ci fa pepp dugub la woon dégg nga tëj ko nëbb na mu sax amatu pepp mu ci nga taxaw nëbb na fa doo góob kat mu yëkkati nga taxaw génn doo góob de nëbb na fa ku tim tax mu dem ba ne toll bu ba ca kaw ba tey ku tim tax mu pal ba ne toll fenn nag ah laa gën a jëlee dina لكن تجليت بالأكوان جملتها وصرت أنت ومنك الفلك جسنا سير الإسلام باينس سوف الإسلام كوكو مار بلاس يالي بلاس ada nugo jai